ca ëllëg sa Yaxya taxawaatoon na ca barab booba ànd ak ñaari taalibeem. bi mu gisee Yeesu muy romb mu daldi ne, kii mooy mboteem Yàlla mi. ñaari taalibe ya dégg li mu wax daldi dem toppi Yeesu. Yeesu gestu gis ne ñoo ngi koy topp. mu ne leen, lu ngeen soxla woon? ñu tontu ko, foo dëkk Rabbi? Rabbi mi ngi tekki kilifa gi. Yeesu ne leen, kaay leen gis. noonu ñu dem seeti fa mu daloon ngonalal ko. ca tàkkusaani kaw la woon. kenn ci ñoom ñaar ñi déggoon li Yaxya wax te topp Yeesu ma nga tuddoon André mi bokkoon ak Simon Pierre ndey ak baay. André dafa daldi dem seeti Simon ne ko, gis nañu almasi bi. baat boobu mi ngi tekki Kirist. noonu mu yóbbu ko ci Yeesu. Yeesu xool ko ne ko, yaa di Simon doomu Yowaana, dinañu la wooye Sefaas. Sefaas mi ngi tekki Pierre maanaam xeer. ca ëllëg sa mu fas yéene dem diiwaanu Galile te mu gis Filip. Yeesu ne ko, toppal ci man. Filip ma nga dëkkoon Batsayda, dëkku André ak Pierre. Filip dajeek Nataniyel ne ko, gis nañu ki yoonu Musaa wi ak yonent yi doon wax. mi ngi tudd Yeesu doomu Yuusufa te dëkk Nasaret. Nataniyel tontu ko ne, ndax dara lu mbaax mën naa jóge Nasaret? Filip ne ko, ñëwal gis. naka la Yeesu gis Nataniyel jëmsi ci moom mu daldi ne ci mbiram, xool leen, nitu Israyil dëgg a ngee di ñëw, du dox benn tànku caaxaan. Nataniyel ne ko, noo ma xamee? Yeesu tontu ko ne, bi la Filip di laata woo gis naa la bi nga nekkee ca kër garabu figg ga. Nataniyel wax ko ne, kilifa gi, yaay doomu Yàlla ji, yaa di buuru Israyil. Yeesu tontu ko ne, ndax li ma ne gis naa la ca kër garab ga moo tax nga gëm, dinga gis mbir yu gën a rëy yii. noonu mu teg ca ne, ca dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, dingeen gis asamaan si ubbeeku malaaka yi baagante kaw ak suuf di wàcc ci doomu nit ki. ñaari fan ginnaaw loolu ak céet am ca dëkku Kana ca diiwaanu Galile. yaayu Yeesu teewe woon na ko. woowoon nañu it Yeesu ca céet ga ak ay taalibeem. ca biir xew wa biiñ ba daldi jeex. yaayu Yeesu ne ko, amatuñu biiñ. Yeesu ne, soxna si, loo ma bëggal? ndaxte sama waxtu jotagul. yaayam daldi ne surga ya, def leen lépp lu mu leen wax. foofa amoon na fa juróom benn ndaa yu ñu yett ci doj, yu yawut ya daan jëfandikoo ngir seen sangu set. ndaa lu nekk mën naa def daanaka 100 liitar. Yeesu ne surga ya, duy leen ndaa yi. ñu duy leen ba ñu fees bay rambat. noonu Yeesu ne leen, tàng leen ci léegi, yot ko njiitu xew wi. ñu daldi ko ci yot. ki jiite xew wa ñam ndox ma Yeesu soppi biiñ. xamul woon fu biiñ booba jóge, waaye surga ya tàngoon ndox ma ñoom xamoon nañu ko. naka noonu mu woo boroom céet ga ne ko, ci xew yépp naan gu neex gi lañuy jëkke, bu nit ñi doyalee ñu sog a génne ga ca des, waaye yow danga dencoon gi gën a neex ba nëga ni. firnde bi ame ca Kana ca diiwaanu Galile moo doon kéemaan gi Yeesu jëkk a def. ci noonu la wone màggaayam te ay taalibeem gëm nañu ko. bi loolu weesoo mu ànd ak yaayam, ay rakam ak i taalibeem dem dëkku Kapernawum, waaye yàgguñu fa. bi loolu amee, xelum Yàlla yóbbu Yeesu ca màndiŋ ma ngir mu jànkoonteeg fiiri seytaane. Yeesu nekk fa te lekkul 4 fukki bëccëg ak 4 fukki guddi door a xiif. noonu fiirkat bi ñëw ci moom ne ko, boo dee doomi Yàlla santal doj yi ñu nekk mburu. waaye Yeesu tontu ko ne, mbind mi nee na, ni du dunde mburu rekk waaye itam gépp kàddu gu génn ci gémmiñu Yàlla. bi mu waxee loolu, seytaane yóbbu ko ca dëkk bu sell ba teg ko ci njobaxtalu kër Yàlla ga. mu ne ko,
boo dee doomu yàlla tëbal ci suuf, ndaxte mbind mi nee na dina jox ay malaakaam ndigal ci sa mbir ñu leewu la ci seeni loxo ngir nga bañ a fakkastalu ciw doj. Yeesu tontu ko, bind nañu it ne bul diingat yàlla sa boroom. Ginnaaw loolu seytaane yóbbu ko ci kaw tund wu kawe lool won ko réewi àddina yépp ak seeni ndam. mu ne ko, lii lépp dinaa la ko may boo sukkee màggal ma. waaye Yeesu tontu ko, sore ma seytaane, ndaxte mbind mi nee na nanga màggal yàlla sa boroom te jaamu ko moom rekk. noonu seytaane bàyyi ko, te ay malaaka daldi ñëw fi Yeesu di ko toppatoo. am bés Yeesu dégg ne jàpp nañu Yaxya, mu jóg nag jëm Galile. ginnaaw gi mu toxoo dëkku Nasaret dem dëkk Kaparnawum bi féeteek dex ga ci diiwaanu Sabilon ak Naftali. noonu am lañu waxoon jaarale ko ci yonent yàlla Esayi bi mu naan, yow réewum Sabilon ak réewum Naftali di yoonu géej gannaaw dexu Yordaan, yow Galile réewum ñi dul yawut, xeet wa nekkoon ci lëndëm gis na leer gu mag, ña dëkkoon ca réew ma dee gi tiim leer fenkal na leen. booba Yeesu tàmbali di waare naan, tuub leen seeni bàkkaar ndaxte nguuru yàlla aji kawe ji jege si na. Yeesu dellu diwaanu Galile fees ak dooley xelum yàlla, te turam siiw ca diwaan booba bépp. muy jàngale ci seeni jàngu te ñépp di ko tagg. Yeesu dem Nasaret fa mu yaroo, te ca bésu noflaay ba mu dugg ca jàngu ba ni mu ko daan defe. noonu mu taxaw ngir jàngal mbooloo mi. ñu jox ko téereb yonent yàlla Esayi. bi mu ko ubbee mu gis barab ba ñu bind aaya yi, xelum boroom baa ngi ci man, ndaxte moo ma tànn ngir ma yégal néew doole yi xabaar bu baax bi. dafa ma yónni ngir ma yégal jaam ñi ne dinañu leen goreel, yégal gumba yi ne dinañu gis, te jot ñi ñu noot, te yégle atum yiw mi jóge ci boroom bi. bi mu jàngee aaya yooyu ba noppi, mu ub téere bi delloo ko ki koy denc, toog. ñépp ña nekkoon ca jàngu ba dekk koy bët. noonu mu daldi ne, tey jii loolu mbind mi wax mat na bi ngeen koy déglu. ñépp di seede lu rafet ci Yeesu, di waaru ci wax ju neex ji mu doon yégle. ñu naan, ndax kii du doomu Yuusufa? mu daldi leen ne, xam naa ni dingeen ma ne, fajkat bi fajal sa bopp. yëg nanu li xew Kaparnayom, defal lu ni mel fii ci réew mi nga dëkk. mu tegaat ca ne, ci dëgg maa ngi leen koy wax, ab yonent kenn du ko teral ca réewam. ci dëgg maa ngi leen koy wax, ci jamonoy Iliyaas bi mu tawul lu mat 3 at ak genn wàll, te xiif bu metti am ci réew mépp, amoon na ca Israyel jigéen yu bari yu seen jëkkër faatu. moo ne yàlla yónniwul Iliyaas ci kenn ci ñoom, waaye mu yebal ko ci jigéen ju jëkkëram faatu ju dëkk Sarepta. te it amoon na ca Israyel ca jamono yonent yàlla Alisa ay nit ñu bari ñu gaana, waaye fajul ci kenn ku dul Naamaan mi dëkkoon réewu Siri. bi ñu déggee wax yooya, ñépp ña nekkoon ca jàngu ba daldi fees ak mer. noonu ñu jóg génne ko dëkk ba, yóbbu ko ca mbartalum tund wa ñu sanc seen dëkk, ngir bëmax ko ci suuf. waaye moom mu jaar ci seen biir dem yoonam. ginnaaw loolu Yeesu dem Kaparnayom, ab dëkk ci diwaanu Galile. mu jàngal leen ca bésu noflaay ba. ñu waaru ci njàngaleem, ndaxte dafa wax ak sañ-sañ. noonu am na ci jàngu bi nit ku rab jàpp. mu daldi xaacu ne, moo yow Yeesum Nasaret, loo nuy fexeel? ndax dangaa ñëw ngir alak nu? xam naa la, yaa di aji selli jóge ci yàlla. waaye Yeesu gëdd ko naan, noppil te génn ci moom. noonu rab wi daaneel nit ki ci suuf ci kanamu ñépp.
daldi génn ci moom te gaañu ko. bi loolu amee ñépp waaru, ñuy waxante ci seen biir naan, cey ji wax, ci sañ-sañ ak doole lay sant rab yi ñu daldi génn. noonu turam siiw ca diiwaan bépp. bi mu jógee ci jàngu bi, Yeesu dafa dem kër Simon. gorob Simon bu jigéen dafa feebar ba yaram wi tàng lool. ñu naan Yeesu mu dimbali leen ci. mu randu si tiim ko, gëddu tàngoor wi mu dem. noonu tàngoor wi wàcc, soxna si jóg ca saasa di leen toppatoo. bi jant sowee ñu indil Yeesu ñu wopp ñépp ak ay jàngoro yu wuute. kenn ku nekk mu teg la loxo wéral la. te it ay rab di génn ca nit ña te di yuuxu naan, yaay doomu Yàlla. noonu mu gëdd leen te mayu leen ñu wax dara, ndaxte xam nañu ne mooy almasi bi. ca njël gu jëkk Yeesu génn dem ca barab bu wéet. mbooloo ma di ko seet. bi ñu ko gisee ñu koy wute téye ngir bañ mu dem. waaye mu ne leen, dama war a dem ci yeneen dëkk yi ngir yégle xabaar bu baax bi ci nguuru Yàlla, ndaxte looloo tax ñu yónni ma. noonu mu dem di waare ci jàngu ya ci réewu yawut ya. benn bis Yeesu taxaw ca tefesu dexu Senesaret. mbooloo ma wër ko di buuxante ngir déglu kàddu Yàlla gi. noonu mu gis ñaari gaal yu teer ca tefes ga. nappkat ya ca wàcce di raxas seeni mbaal. mu dugg ci genn gaal fekk muy gu Simon. mu ne ko, mu joow ba sori tuuti. noonu Yeesu toog ca gaal ga di jàngal mbooloo ma. bi mu jàngalee ba noppi mu ne Simon, joowal gaal gi ba fa ndox ma gën a xóote ngeen sànni fa seeni mbaal ngir napp. Simon tontu ko ne, kilifa gi, coono lanu fanaane biig te jàppunu dara. waaye nag dinaa ko sànni ci sa ndigal. naka lañu sànni mbaal yi, jàpp jën yu bari ba mbaal yey tàmbalee xët. noonu ñu daldi liyaar seeni àndandoo yi nekk ca geneen gaal ga ngir ñu ñëw dimbali leen. ñooñu agsi ñu feesal ñaari gaal yi ba ñuy bëgg a suux. naka la Simon Pierre gis loolu, daldi sukk ci kanamu Yeesu ne ko, sori ma borom bi, ndaxte nitu bàkkaar laa. wax na loolu nag ndax jën yu bari ya ñu mbaaloon daf koo jaaxal, moom ak ña mu àndaloon ak ña mu bokkaloon liggéey ba, maanaam ñaari doomi Sebede yi di Saak ak Yowaana. Yeesu ne Simon, bul ragal dara, gannaaw si tey ay nit ngay mbaal jëme ci man. noonu ñu teer ca tefes ga, bàyyi lépp di topp ci moom.